Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ñu kërta fo ndax ko ñu naka xanta ki ci gali ñom paru xel la qaari ñane yaa dama so ki ki ñane nga bu ñu ngi wëre wa ngi nak ni relegation mo ci kana san ke no suna ke mu lay jeta wa ci bare do pa e mari le me di sama gorje mo de gorba ka ga ni na ramu so nan go kata ga ni na ga du ke ba ke ni bana jalle.